li xew tay mën na wax né neexna ma mën na wax né aussi naxarina ma neexna ma parce que bay nañ ay duñjong setal nañ ko tay ji ba mu set wetch metti na ma parce que tamit jël jigen ju melni ay duñjong nga xamna ni yag na liggey ci rew mi ñep xam ko ñu jiñ ko lubal alal rew mi lu tollu ci 47 milliards ay bijou 15 milliards ak ay 250 000 euros yu ñu fekk kërëm ak ay marché fictif jël ko tej ko lu tollu ci fukki wër ak juroom ñet ba tay ñu bayiko xam ngeen lolu aussi day don lo xamni naxar ne comme ko dañu wax ne aussi que alalu rew mi mom lañu lubal rew mi aussi amna droit ginaaw li justice wax assemblée nationale aussi wo ancien ministre de la justice aminatou touré wo procureur wo juge d'instruction bi ñu ñew expliquer askan wi lutax li ñuy def tay ñu def ko lutax ki ñu togn ko togn bi lutax ñu wax askan wi lo xamni nekul deug parce que ñepp dañu japon ne ay donjong ay marché fictif la yoré ñu fay ko ci té gis ngeen tay ne loolu lepp amul donc askan wi il faut ñu xam il faut que député yi wo procureur wo ancien ministre de la justice wo le juge d'instruction ñu ñew wax askan wi li ñu def fa lañ ko tek